mbokki Sénégal mbokki bitim réew te ñu am mbégte di leen yëgal suñu. Ah, il arrive d'accord plus sur ça. non c'est-à-dire aji suñu waxee loolu complice mooy lu nit dajaloo te booloo pexe ko loolu complice la loolu mooy déggoo loolu la ñuy wax mbokki Sénégal loolu araam na wala araama bitim réew. dugg ci dem maître Sow yor naa benn lii nii li yoo xamante ne maître Sow moo ko bind sa loxo numéro jox ma ko dinaa la ko jox maître Sow yaa maître Sow ñoom ñëpp ñu wax si après ñoom ñu ne mun nañ am sperme ma ne leen sperme comme ça veut dire quoi yéen est-ce que ay nit kenn et tout ça ñoom ma wax ne dama retourné waat li nga xamante ne duñ ko def say ni doom déjà loolu noonu c'est benn affaire bu grave ñoom ma dama retourné waat pour ñu am sperme. gis nga nag loolu nag gis nga loolu noonu rek ce qui est grave. luñ ci mën a et liggéey pourtant am naa ci oui. loolu luñ ci mën a liggéey Après ma demaat ce même jour j'ai appelé maître mais une semaine après maître Sow m'a appelé pour me dire que le gars il est là mën xoog waa ji ñëw na fi de parce que damaa duggoon cabine ak kenn mën na ko ñëw na mais def dara dafa ñibbiwaat ma sew. voilà dama mais après mu dem mais jour boobu si Mamadou Diallo mais moo ñu jox oto ñu dem ànd ak benn médecin dem seetawoo ci benn médecin bi def lii tout ça jëlee lii médecin bi dem def prélèvement bi et tout ça. léegi nag gis nga loolu noonu ci pet ci man sama diggante ak yow ay millions la yoo xam ne yow sa compte lay nekk fii loo xam ne dañ koy téye. est-ce que déjà. ñoom tamit dañu demande par force. par force. parce que ñoom ñoo tax liggéeyatuñu moo tax ma ne la maa ngi sa ginnaaw au fait li ma lay wax ni sama papa sax xamu ko nii sama yaay kenn xamu ko si ma. déedéet xam naa. kenn xamu ko parce que xam naa confiance bi nga am sama papa mosuñu wax lu jëm ci dossier bi déjà def ma rus. confiance bi nga am ci man c'est-à-dire li nga mën a wax ak man. mënoo koo wax ak kenn te dama lay wax confiance la boo xam ne sama diggante ak yow boo xam ne lu ñuy téye la rek denc voilà parce que nit il faut que mu am ku nekk ci wetam dimbale ko comprendre nga bu baax. mais man doo mën a xëy comme ñeneen ñi. je vois pas doo dugg sama vie après nga génnaat comme ça. jamais dama lay dimbale jamais maa ngi ak yow ba nga dee yow waxuma la dara dama lay téye. ba li ñuy dee. bien sûr pourquoi pas yow man maa lay jox Cheikh Ibrahima Niass déggoo lu ma la wax yow loolu bul sonn. loolu boo ko tëddee instant bi loo si tëggaatoon nii mën na la jeex na. loolu laa noo Cheikh Ibrahima Niass loo si tëggaatoon ma dem na la. loolu amul benn problème loolu man maa la koy jox waaye dama bëgg ñun tamit yaa ngi dégg ñu am loo xam ne luy jëriñ ëllëg la ñun ñëpp. aw ma problème man bu fekkee ne man d'accord naa bu fekkee ne dañoo wax ne benn dinaa leen fa ket bu ñu waxee ne mënuñu defal compte je sais mën nañ ko def sa compte. bien sûr dañ koy jël dama koy jël. mais nag day après day dëgër ni. dañ koy jël léegi daal li ma lay wax daal mooy. loolu yëpp la pure poste. fii day sedd guy ba pare dama taal benn kilo xalaatuma ko sax lu leer laa la wax nag séeréer nga xamoo ki leen. am na loo xam ne su fekkee ne doo dof da ngay xam lu xew lépp dégg nga. waaw mu ngi noonu te li xew lépp xam nañ ko waaw léegi nag mooy li ma waxoon sa papa rek yow nit ñi munuñ laa téye di lay utiliser ci loo xam ne ay waxu neen la rek comprendre nga. ba pare nag ñëw bëgg nag yow duñ la jox sa àq dañ la ko war a jox parce que xam nañ ne yow sa xel mi xam nañ ne yow xale nga xel mi xóotagul noonu moo tax ñu jox la oto jox la garde corps jox la kër gu rafet pour ngay nekk ci kër gi di nekk ci jaam nga xam ne belle vie lañ lay dundaloo waaye belle vie am na lu ko gën. xam nga lu ma la nga am sa yëfu bopp sa këru bopp am sa xaalisu bopp ndax ëllëg lu mënta am yow nga demal sa bopp. te mën nañ ko du dëgg. loolay dëgg
léegi nu ñuy def ba dem ci paa boobu ça m'intéresse quand même de partir pour savoir plus au cas où ma war a jël décision. waaw d'accord léegi man danaa xool oote su ma ootee xool ko ban jour la ñu mën a recevoir ñu def ci gannaaw Saalum la dégg nga ok incha allah waaye parce daal qu'il faut que ma dem quand même waaw waaw nga xam ne xaw ma li tuuti ci décision yi ma war a jël parce que il faut que ma jàmbaarloog ñoom franchement waaw parce que ils n'ont pas intérêt que ma wax ils n'ont pas intérêt ma wax waaw ñoom su ma waxee enragé wu leen seen nguur dafay daan bu baax ils n'ont pas intérêt ma wax waaw loolu man donc comme c'est ça on va jouer maintenant carte sur table mais moo tax ma bëgg yow nga ñëw nga toog xam naa ne li ñuy wax nii yëpp ay fen la yaa ngi dégg mais ñoom bëgguñ nga wax moo tax ñu garder la te suñ xamee ne dangaa nar a wax yaa ngi dégg nuñ lay def dañ lay bëgg a liquider dañ lay bëgg a liquider parce que ñoom xam nañ ne fu nekk ni yow bis boo waxee tas àddina yaa ngi dégg damay toog waaw man amu ci sax demal ma ñëw parce que sa papa dafa ne benn kilifa lañ am gis nga ba muy def conférence de presse dafa ne benn kilifa lañ am ñu ngi koy déglu man nii lay wax. sama papa woon na ma téléphone ne ma bul def loo xamante ne si mbi bu ko loolu na ma. waaw donc léegi nag ñoom Me El Hadji Diouf ak ñooñu du leen arrêté parce que Me El Hadji Diouf affaire am mu ngi ciy baax. bah oui ñoom ñëpp ku si takk képp ku si takk sa affaire mu ngi baax 500 mois. xam na ne moom Me El Hadji Diouf xam na ne lim nekk yëpp ay fen la. mu ne xaaral léegi may jéem a encaissé di lekk léegi ñu ngi koy jox xaalis. moo tax mu ne léegi nag nday mbili gi nga xam ne nag coow li yëpp moom la topp lu tax moom duñ ko jox. allo ma ne xam nga yàlla moom tey su doon wàccee mbugalam fekkee tey la ñuy dem àllaaxira man damay bokk de. lu tax. ndax man nekk na complice ak yow toog. xam ta noppi xam nga boobaa moom ndax fu nekk nii moom mbugal yàlla moom kenn xamut du jeex. mais attends, y a rien de complice sur ça. non c'est-à-dire aji suñu waxee loolu complice mooy lu nit dajaloo te booloo pexe ko loolu complice la loolu mooy déggoo loolu la ñuy wax. loolu araam na wala araamu man muy doomu sëriñ te jàng kay xam naa ci dara yow da ngaa yaakaar ne àddina fii la yem ñun ñii ñëpp yowmal qiyaam kenn xamut suñu yàlla jéggalu dëgg mbugal gudul jeex la xala imaginer rek bët bu set nga jël sa loxo teg ko ci gaz mu lay lakk te gaz boobu doo ci mus a teggi sa loxo da nga ko ci teg te safara sii ngay gis ci àddina bi xam nga ñaata lañ ko sëppee ci safara su ci àllaaxira sëpp nañ ko ci juróom-ñaar téeméer yoon juróom-ñaar téeméer mooy set déedéet bul tiit arxo baax na nag léegi nga ñu jàngal la ci mbiru yàlla parce que xam nga nit doomu aadama day nekk ci àddina te du jàng yàlla su jàngee yàlla nag ñu koy wax ci yàlla dana am lu bari loo xam ne dina ci bàyyi xelam mais nag yàlla borom yërmande la. Binta Gari lii bi daa jar. loolu mooy problème bi yow mii nday mbili gi nga xam ne yow yaa waral coow li yëpp ñu xam ne coow li yëpp yow la te lépp c'est faux lu tax yow duñ la jox ay milliards. dañ la ko war a jox aji. Déjà tey dinaa leen tiital parce que je retourne vers François Hélène Gueye pour lui dire que samedi suba incha allah dañuy def live. waaw léegi nag man des révélations. yaa ngi dégg. waaw mais man dinaa lay xelal ni ngay def pour toog da ngay toog ne leen damaa bëgg kër nañ la tabaxal nañ la jox clé à main yaa ngi dégg. soxlawu sax clé à main nañ la defaral terrain ñu jox la xaalis bi ndax mun nañ la jox terrain bindal la ay këyit ak yëpp. fekk ne ñoom en domaine duñ ko sottil ci yow comprendre nga lu ma la wax
dafay nekk mu nekk foofu. man xam naa leen ay fenkat la ñoom ñëpp te ñoom ñëpp laa xam ñoom ñëpp ku nekk tëgg naa ak yow. ñoom ñëpp laa xam ils n'ont pas intérêt ma wax loolu moom xam naa ko. voilà ils n'ont pas intérêt ñoom ñëpp tey mu xoolal attends dinaa photo benn liste ci ñi nga xamante ne jot naa leen gis. mu ngi noonu. su ma la ko waxee sax tu vas pas me croire. ñii di ay doomaraam moo tax ils n'ont pas intérêt parce que dañoo foog ne une petite gamine lañ nekkal boo xamante ne xamul dara def la et tout ça te xamuñu lépp lu ñuy def xam naa ko dama leen bàyyi ci biir rek. mu ngi noonu nag léegi nag bàyyi ci biir boobu nag te xam ne ñoom ay fen la léegi nag par force nag mu neex mu naqare dafa jot ci taabal nga ne leen yaa ngi may dégg. terrain bi soxlawuma ko dama bëgg ngeen jox ma tabax pour sama famille. Attends, moi, ces gens-là, ay nitu lan. mbokki Sénégal mbokki bitim réew te ñu am mbégte di leen yëgal suñu chaîne bi nga xam ne mooy People TV international lépp loo xam ne war ngeen ko xam seen wàllum diine mooy xam actualité la moo xam li xew ci bitim réew la moo xam sport la lépp mu ngi ci biir People TV international gaaw leen dem ngeen abonné bés cloche bi abonnez-vous.